dañuy bég ci yu bare. Sëriñ Bachir Abdul Xaadir keroog bi sunu wéy jur bi wuy jee boroomam sëñ Mouhamadul Maxtaar yal na yàlla yokk leeram yàlla sotti yërmandeem ci moom. man ku ma admiré la ndax dafa modeste waaw dafa modeste moo tax bu ko nit ñi di tooñ sax naan ko tiijaan bi ma ni mais am na loo xam ne ñi baax ñëpp a ko bokk. murid ak tiijaan ak xaadir ak laayeen ak yëpp ku ci baax rek am melokaan boobu waaw. moo tax ci gannaaw dama am suma benn wóllëre mu ne ma yow yàgg sa pap Sëriñ Mbay Si Mansour dafa am lu ngeen nuróole ma ne ko lu mel nan mu ne ma sincérité ak franc parler ma ne ko ñaar yooyu ñi dëggu ñëpp a ko bokk. ku dëggu rek di nga sincère ku dëggu rek di nga am franc parler li ngay wax di dëgg. seulement li ñu tudde ci feebaru wax yi nitu yàlla yi di ko tudd nee nañ bi ca jiitu mooy wax dëgg moo jiitu ci feebaru wax yi. walla loolu ñu ne loolu nu mu mën a nekk mooy ñu ni nga topp sa bopp nit ñi ne ay diw de moom faalewul kenn dëgg rek lay wax. nee na nga topp loolu ci nit ñi te toute vérité n'est pas bonne à dire nga dem ba mu fab di jur bàkkaar. moo tax booy wax dëgg da ngay wax dëgg pour défendre la vérité elle-même. bu fekkee ni vérité bi ay junney bakkan dañ ca at seen bopp boo gisee ku bëgg a piétiner dëgg ba te bu ko piétiner junney bakkan yooyu nga jël sa responsabilité wax pour protéger la vérité elle-même. loolu rek moo war a tax nit ki waxe benn façon bi jeex na moom la Cheikh Ahmed Khalifa wax léegi. waaw gis nga Maodo ci xilaasu dahab tudd na ko ci wàllu yonent bi alak nit ci kàddu min baadi sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfaw min idami. waaw